أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص الحمد لله. ساداتنا الأجلاء أيها المشاهدون الكرام، إليك هذا القرآن فها نحن معكم في تلفزة الميمونة شبيبة تي في، نسلم جميع أفراد الأمة، جميع أفراد العالم، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سادتنا الأجلاء أيها المستمعون الكرام، نحن معكم في قصة سيدنا يوسف الصديق عليه السلام. ñu ngi nuyu Serigne Abdoul Fattah Sall doomu Serigne Abbas Sall bu baax a baax, di nuyu tamit suñu mag Serigne Juga Mbeng, xam ni ci loxoom ci lañ agsee fii. mbokk yàlla dina ànd ak yéen ci jaar-jaari Seydina Yusuf, seen mbokku Maam Bokar Cissé, yàlla tàgg ko lu bari. kon ñu dem ci kii bu njëkk bi, xalqa bu njëkk bi. waaw année 1160 dëkk boobu mooy Faddaan, côté féetew ci côté Babil. muy dëkk boo xamee ni Faddaan Oram la tudd, féete ca sowu dëkk bu ñu wax Babil, ma ngoog ca wàllu côté Égypte. muy dëkk boo xamee ni ca njëkk ca cosaan la ñu xamoon mooy sàmm moo nekkoon seen ressource ci wàllu économie, waaye it suñu wàllu pas-pas ñu ëpp ci ñoom dañ doon jaamu ay xërëm. xam ni am na benn maabat, seen benn jaamukaay yàlla, seen benn jaamukaay ñuy jaamoo seen borom la seen yàlla, ñu koy wax maabadu Astar. kooku ngeen di gis mooy Seydina Yaaqub, mooy bàyyi Yusuf mi nga xamee ni moom lañu fas yéene nettali ay jaar-jaaram. ñooñu ngeen gis ñu dem ndeysaan ay qorobin la ñuy yóbbu. qorobin nag mooy alal ji ngay jël, moo xam ci ak dund wala ak lekk wala ak naan wala ay jur, nga yóbbul ko xërëm yi, ndax am na ku fa nekk ñu koy wax Istar, moo yor mbirum jaamu xërëm yi. di ngeen ko gis ci kanam incha allahu taala. waaye Seydina gaay ak noonu gis ngeen ñu dugg. Seydina Yaaqub a ngi noonu, waaw, ànd ak doom yi ndeysaan, nekk sàmmkat, c'est un berger. waaye bu ngeen gisee fii rek muy yëngal na booba ndeysaan, waaw, xam ni ñi day réer ak ñàkk a xam moo leen يا عشتار الكبيرة أيتها الآلهة الأم أيتها الحنون والنقية يا آلهة الخصب والولادة أدخل السرور إلى قلب هذه الأم القلقة واشفي ولدها وفي المقابل mi ngi lay ñaan yaay ju jaaxle ji nga fayal ko doomam ci على أن تتحف معبدك lay fasante kóllëre بالهدايا والنذور sa yàlla القيمة. sa jaamukaay bi danañ ci def ay addiye jox la li ci war lépp, ba ca gën sax la ñuy tànn jox la ko ndeysaan. kooko سألت عشتار الكبيرة أن تحفظ ولدك كي لا يموت laaj naa Astar mu mag mi pour mu لدعائي عليك أن تفي aar بنذورك sa doom ji. لها. léegi nag li nga war a joxe na nga ko joxe. أنشئنا أولادكن بحيث يكونون من مريدي عشتار fu ngeen nekk dañu bàyyi seen doom yi topp leen Astar ca topp ndigal. maa ngi lay ñaanal di ñaanal Astar, yàlla na aar sama doom ji. maa ngi lay sant gën gi sant sama doom ji doon na waaj a dee waaye ñaanal nga ko ndeysaan. ndeysaan ma ngay bàkk Astar na al Astarul Kabira, Astarul Kabira. cey ndeysaan, est-ce que Astar ko faj? loolu dina leer. لا ريب أن ولدنا سيشفى ويعافى مثل هذا الولد. si ka sàkk amul ni suñu doom ji dina wér de. waaw Astar yàlla ñu mag la ci man la lu muy def ca ñeewante na. nañ dem suñuy ñaan te ko def kay nañ dem. leen dal yéen sa moom Yaaqub mooy waaraate. yéen a ngi bàyyi koo ci yonente ba nga xamee ni
yàlla malaaka yi sujjóotaloon nañ ko yéen ngi suufeel seen bopp ci kanam aw xeer ñëpp leen war a topp yéen aw ay caaxaan nga fi indi ngay dal suñu kaw yàlla yi ngir man waxuma lu jóge sama bopp de man ndaw la lu yàlla yebal ci yéen indi leen ab téere lii mooy suxufu Ibrahim téere bàyyi ko asamaan suñu maam Ibrahim moo ko yoroon man ca diinam jooju la nekk dama leen di jottali kàddu gi yàlla gi leen xamal diine man waxuma lu jóge sama bopp waaye est-ce que loolu nga yor téere ba war naa tax ngay dal suñu kaw yàlla yi téere man damay laaj rek antu leen ma bu ngeen xamee dara bu ngeen réeree ca xamu leen lu dul lool loolu moo tax ngeen lu leen teree torox lu dëgg est-ce que Astar moo leen liggéey wala yéen a liggéey ndaxte moo leen di saytu wala yéen a war a saytu ndax moo leen di digal wala yéen a war a digal bu Astar nekkoon aw xeer puskare ñel na kon du mën a faj suñu yàlla yi ah kay fay na suñu yàlla man maa gis mu faj ko ci barke ba Astar ci lañ fajoo ki faj daal mooy ki xam lépp te dara kumbu waaye du Astar de yow soo wéeree ku dul yàlla wala ngay sàkku ci keneen dimbal ku dul moom moo xam lépp moo xam mbiri jaam yi moo la dottil xéewal ak yërmaande am nga bët yooyu gis yàlla jooju xërëm jooju waaye sa gis-gisu biir gisul kii faj dëgg est-ce que sa waarati wax naa tax nga dem ci kaw yàlla yi nga jàpp jeneen yàlla jurul yàlla ñun gisuñu lu gën Astar mi de yow bu dee mën nga ñoo jëriñ ko wax ni man ci yàlla ji kenn moo bind adduna bépp nan la ñuy xamee ne sa yàlla ji moo gën ci sunu yàlla yi lan moo ñu xamal ni sa yàlla ji moo gën yàlla Astar yàlla ñooñu nga xam ni dajale alal ak yëpp rong la ñuy def waajaa ngay daw nag waa ji en sa secret la gis ngeen ko mu rocceeku ndax gis ngeen ma laaj leen alal man comme ni ko ñëri defee wala moo sàkku leneen lu dul sama càmm gi loo ñuy proposé ko yow amoo benn doole amoo benn kàttan yéen ñëpp a yem yéen ñëpp a yem kañ leen leen di féetale li nga xamee ne mooy atte gi muy doole ji muy état ba pare ngeen di lekk alal ba seen biir fees yow da nga ñàkk sa doom ja waaw xamoo ku koy faj moo tax nga jaaxle waaye est-ce que njabarkat Astar du Astar njabarkat bi du Astar man soxlawu ma Astar soxlawu ma ci kenn man kay damay laaj sa yàlla jooju lan la man ban compétence la man te ñu mënuñoo sàkku benn ñay gardem église ba nag ñëw nañ dawal gaaw bala ñu laa jàpp dawal mbokk yi kooku tontu cay daw mooy kooku ñu tuddee Faris gaaw leen jàpp ko jam leen jàpp ko bu leen ko bàyyi mu daw de mu rëcc bàyyi leen ko bu leen ko lor waay sama jëkkër ji bu dul woon boo dul woon jarbaatu sa Laabaan danaa def ci yow yow faalewu ma la yow ñu yàgg say gardien jóge leen fii li ngeen déglu ci waxi dofam yi doy na dem leen tàqaliko xanaa xamu leen ni moom waxam ji moo tax bekkoor bi bari fi wax na dëgg de dem leen seen yoon bu leen ko déglu bañ leen jóge leen fi gaaw bala ñoo yàlla jee mere bala ñoo yàllay église bee mere ndeysaan hawla jaahiluun bokk gis nga Yaaqub doon na def discours am doon leen waar waaye gis nga ñi la tamit ñëw nañ daal di yàq mbir ma nag ñii nag ñoom ñaar ñëpp ay doomam lañ ay soxna magoog ñoom ñaar ñëpp ay soxnaam lañ ndeysaan doom yaa ngi noonu dana def buy waaraate rek yóbbaale doom yi yóbbaale soxna yi ndax loolu mooy liggéey bi nga xam ni moo war a am ndax ëllëg kat boo demee ba dëddu wane ginnaaw li nga doon liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala yàlla nag daal la koy say boo fi jógee rek say doom donn ko ndeysaan xam ngeen ni kon
waa jooju ñu koy wax Faris jàpp nañ ko ca ñoom seeni luwaa mooy képp kuy diingat seen yàlla yi ak seen xërëm yi buñ la jàppee dañ lay taal asamaan si day tawul boobu ba léegi asalullaha taala an yunzila ghaytha matarihi ala hadhihi almadinati ajilan maa ngi ñaan yàlla mu wàccee taw bi ما الذي يجري هناك أبي؟ هذه عادة قديمة lu xew fii baay lii seen aada lu yàgg ci yàlla yi la képp koo xam noonu yàlla nga dañ lay lakk dañ lay sànni ci safara si waaw loolu mooy seen aada ku weddi seen xërëm yi rek ñu sànni la ci safara si kon Faris a ngi noonu waaw lu tax ñuy mbugal sama jëkkër ji ay waay baal ko waay baal ko yaakaar naa la léegi nag yërëm ñu waay yërëm ñu bul lakk sama jëkkër bàyyi leen ma lan moo tax ngeen may mbugal ban bàkkaar laa def bàyyi leen ma ban crime laa def xaaral demal xaar ma ci xar yi ma dem xool lu xew fale ndeysaan léegi nag dañuy jàng discours bi nag discours bi nga xamee ni moom mooy attee waa ji moom Faris sori leen ma ay waay yërëm leen ñu waay yaakaar nañ ko man defuma benn bàkkaar bàyyi leen ma ndeysaan yàlla miskiin Yaaqub sàmmkat bi ñëw na moom mi nga xamee ni moom jarbaatu Labaan la sama jëkkër deful dara waay lii la ñu fayee yéefar yi ay waay yéen waa Faddaan dimbali leen ma déggal waa jooju naan ndeysaan kooku de dañ ko war a mbugal Faris dañ ko war a mbugal de yàlla moom ku leen diingat rek ñu mbugal la soxna sii nag bàyyi leen ko xel moom ngeen wane moom moo nekkoon léegi ci biir mooy Esther mooy nag ki nga xam ni moo yor église kii bi jaamukaayu fi ñu jaawee seen xërëm yooyu yéen waa dëkk bi yërëm leen ma defuma benn crime defuma benn bàkkaar léegi nag ñu ngi jàng discours bi المتهم فارس يعد من أعداء عشتار ki ñuy tuumaal Faris mi da doon dal suñu kaw yàlla yi di leen sànni ay xeer mu ni yàlla yi caaxaan la looloo tax léegi nag li suñu maam ji daan tëral loolu la ñu def faaw ñu sànni ko ci safara si ñiy dal ci kaw yàlla yi loolu mooy seen atte waaw gis nga sori leen ma lan moo tax ñu may mbugal man samay droit rek laa laaj yéen waa ahlu Faddaan yéen ñi dëkk bi ay waay yërëm leen ma ay waay yaa ñàkk waay seet naa def ma bàkkaar yërëm leen ma yéen waa dëkk bi doomi dëkk bi yërëm leen ma ban lan laa def man lan moo tax ñu bëgg maa lakk ku seet laa waaye saa jëkkër ji deful benn bàkkaar waay baleen ko waay ay waay yow xettali leen ma dama set yow kaahin bu mag bi sa yuuxi du la jëriñ dara benn nga joxe xaalis wala ñu sànni la safara si rek da ngay joxe impôt rek wala ñu sawali safara ay waay bu leen rakk sama jëkkër ndeysaan allahu akbar gis nga xaalis lañ ko laaj parce que ñoom yéen waa dëkk bi yërëm leen ma moom ñaata la war a joxe pour jot deretam dinaa ko joxe ndax mën nga koo joxe impôt déedéet kii waru koo joxe waruñu koo bàyyi فهو نفسه من أعداء عشتار أنت من أعداء الآلهة kii même ci noonu la bokk ci noonu yàlla yi la bokk yow da ngaa war a joxe sax sa impôt yow sa xaalis da ngaa war a joxe pour jot sa deret ñun lii tonn nañ ko ci xeetu mbugal yi ndodd nañ ko bu yàgg suñu maam sama maam Ibrahim dañ koo sànni woon ca safara sa te loolu mi ngi jógoon ci Namrud boo jégul woon gouverneur bi boo dul woon doomu magam ñu sànni la ci safara si waaw lan moo tax ñi féete ci kii bi état bi ñu leen di may loolu jàpp leen ko moom tamit ngeen sànni ko ci safara si comme nañ ko defee woon maamam Ibrahim sànni leen ko ci safara si moom muy wax moom yàqu sori leen ma yéen ñaar bàyyi leen ma sori leen ma yéen ñaar yéen sama nit lu xew fii koo koy Laabaan mooy ndijaayam koo koy ndijaay Yaaqub mooy Laabaan mooy gouverneur bi mooy jiite armée bi
دعوه وشأنه وأطلقوا سراح المحكوم. bàyyi leen ko. فارس يجب أن يعاقب. حينما يقول يعقوب إنه سيؤدي دية دمه لا يحق لك أن تحرقيه. bu waxee ni dana joxe alalam kay kon war leen ko lakk ba leen ko moom kay nangu naa joxe alal ji kay ba leen ko joxe na ndigal gis nga kon sa atte bi tegul ci yoon ndaxte alal rek ci la ñuy dox bu leen ko bàyyi. يعقوب عليك أن تدفع 500 دينار لقاء دية فارس. téeméeri juróomi téeméeri dinaar ngay joxe dinaa joxe alal jooju amul benn problème 500 dinaar lañ ko laaj juróomi téeméeri dinaar kon alal ju bari la bu doon fii nga ni 50 millions. فليحفظ خالي لبان. alal ju bari la yal na yàlla aar la yow sama nijaay la علي أن أراقبك مخافة أن تخطئ. yow nan laa la mën a surveiller fu mu toll ci yi ngay def nii ah chaque jour rek da ngay indi problème say mu ñëwee aar la ba kañ lay dagg kooku may laa bandi jaayam la di yaay Seydina Yaqub waaye gis nga kon léegi nag nangu naa joxe alal bi pour ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Faris ndeysaan ca xam ngeen Faris moom la ma waxoon garaawul ndeysaan kontaan na kon rëcc na ci déegi alhamdulilah. الشكر لك يا سيدي. ma ngi koy bëgg a foon xool leen fii nag boo bëgg a foon su jootal ko mun ko bul def li mukk jugal bul def loolu mukk bu ma foon. سأجتهد في العمل عندك maa ngi lay sant وسأكون خادما لك حتى dinaa góorgóorlu ci liggéeyal la dinaa nekk sa surga ba ma dolloo la alal ji nga ma jotee man góor gi amul lu ko neex de. لقد أنقذتنا من الموت. ndeysaan هيا بنا هيا. yaa ñu sauvé de yaa ñu sauvé yaa ñu muccal de ci dee gi ndeysaan mun ko ñëw la ñu dem kër ga allahu akbar léegi nag Faris dana ànd ak moom gis nga góor gi amul lu ko neex ndeysaan léegi nag ñu ngi noonu kër Faris a ngi noonu kër Seydina Yaqub yàlla dogal it mu njabootoon amoon ay soxna Faris mucc na léegi nag ñu xool ban relation lay am digganteem ak Seydina Yaqub waaw magoog ndeysaan bu ñu sàmmee ba guddi ñu daal di nag ndeysaan rafet def yëpp kooku waaye ku baax la تمر السنون وعشتار ndeysaan bu bàyyi liggéey bi kii daa baax من أهالي بابل وفتان لولا أن أباك لبان وصل لنجدتنا لكانوا أحرقوا. budul woon sa bàyyi Laabaan kon moom mi dañ koy lakk لفارس بعد أن أنقذته من الموت أن يكف عن عبادة عشتار يصبح مؤمنا بالله. تحول إلى التوحيد. waa léegi nag fexeel ba mu jaamu yàlla nag ca bàyyi jaamu xërëm yi incha allah waaw ci tawxiid rek la ñuy woote. أنقذ فيها. ba xam nga ni gëm jamono jëm duggee ci waxee loo rek la dugg ci diine ci léegi muwahhid la wéetal na yàlla ndeysaan mi ngi waxtaan ak moom ñu déglu ko nag. waaw sunu doom ji moom kañ lay gis leer dafa ëmb nag soxna léegi rek yow yonent yàlla léegi mu jot maa ngi ci sama weer maa ngi bëgg lool yàlla mayoon ma doom ju jóge ci yow waaye nag ci coobare yàlla dinaa la neexal boo amee doom incha allah ndeysaan jigéen noonu lay def bu tollee diggante da nga koy neexal di toog ci wetam di dalal xelam surtout bu nekkee diggante bu toll diggante loolu jigéen da koy soxla ndeysaan mbokk ñu bàyyi xel loolu ëmb dafa metti jur dafa metti maa ngi ñu nuy Esdom ak ñi nga àndal sama luñ la yow tamit maa ngi lay sant bu baax yéen a ngi jël ay addiya di ko yóbbu ci Asar dañ ko war a jox yàlla yi bu ko defee suñ ko deful suñ joxewal addiya ndox du wàcc taw bi du wàcc baa xam nga ni ak sa njaboot yéen a ko gën a soxla ci yàlla yi yow xanaa xamoo ni ku fi dal ci kaw yàlla yi ñun ñooy gàddu bàkkaar ndax jàpp nga ni taw bi day wàcc ci xeer woowu xeer mën na ko wàcce yow sa wax ji ngay wax ni moo tax yàlla yi di mer ba duñu wàcce taw bi yow bàyyil yàlla ji ngay dal ci seen kaw ah bàyyi ñun dañuy jaamu suñu xërëm yooyu lañ xam buñ ko deful buñ jóobul alal ji jox leen ko ah taw bi du wàcc
ndeysaan xoolal seen gis-gis bu gàtt aw xeer ngeen di bàyyi jaamu yàlla mi mat lépp ngeen di sukkandiku ci ay xeer yi wow koŋ xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel xanaa mun leen a nandal seen àll bi ci maaul iman muy ndoxum gëm yàlla delloo seen bopp yàlla ñaan yàlla ndax yàlla wàcc taw bi moo gën ngeen dem ci ay xeer ak i xërëm di ko jaam loo defaral sa bopp di ko jaam. gis ngeen kii mooy encens secret bi nekk ci foofu ñu jaamoo seen xërëm yi soxna saa ngay ñaanal yow asar mag yow mi yàlla yi parti dinaa setal sa bërëb bi ci deretu ñi nga xam ni dañ lay dal sa kaw ndax nga wàcce taw bi nga wàcc ci dëkk bi coofeel ak ndoxum yërmande yow asar mag dinaa seetal sa jaamukaay bi ci deretu ñi nga xamee ni mooy jaamu xërëm yi ci ñi nga xam ne ñooy noonu yàlla sang bi am na ko taxaw ci buntu église bi mi ngi dal ci kaw yàlla yi rek day dal ci kaw ñii rek léegi la doon waxtaan ak Esther mi doog a dugg si nii pour convaincre leen ñu bañ a dugg fii bañ a jaamu yàlla ji Yaaqub du bàyyi lu muy def mukk wàcceel sunu ndoxu xéewal ci ñun ndax nga jële fi bekkoor bi wàcce ko yow yàlla ju mag ji Astar wàcceel taw bi waay ndeysaan moom de xërëm boobu lay ñaan du xew Yaaqub dellusiwaat na de dama bëgg kay yàlla y rëbb ko nan la ñuy jëflanteeg moom wala Labaan mu ñëw mooy di jaayam ca nga bàyyi koog li ci des wala Labaan rek comme que mooy gouverneur bi woo ko mu ñëw demal wooy ko gouverneur bi waaye xool leen fii kii mbokk yi ñuy dóor naa di ngeen ko gis kooku yuuxu ndaa sàcc dañ koy duma ñoom ci seen sharia mooy boo sàccee dañ lay duma duñ dagg sa loxo boobu sharia islaami nag ñëwagul ñu bàyyi ko xel waaw dafa sàcc moo tax dañ koy dóor ku dóor ba sonn rek jox sa morom mu dóor allahu akbar kon encens secret baa ngi ne la moom Laabaan lañ ko woolusee ndax jàmbat ko mbiri Yaaqub yow sang bi ka jiite église ba daal mi ngi lay woo ndax dafa yàkkamti waaw dafa yàkkamti de bàyyi leen ko nee na ko ndax mbir mi dafa urgent mun ko waaw in anta saraqta marratan ukhra fa sa'aqtuluka jaldan beneen yoon soo sàccee dama lay dóor ba nga dee wax naa la ni dootuma sàcc mukk banaa sàcc mi dootuma sàcc yow gis nga bu fekkoon ku sàcc ñu publier ni même bu ñu la duma sax publier la léegi sàcc gi jeex wala ñu def li charia islami wax mooy dagg sa loxo rek daa mel ni mbiri nag am na ci relation ak Yaaqub de Yaaqub daal sama yoon newul ci moom ndaxte bu afee bàkkaar moom la concerné léegi nag mbirum jaamukaay yàlla bi ñoom nañ xool jaamukaay xërëm ñoom nañ def seen liggéey man sama liggéey laa def aw maag relation ak loolu yàlla yi Astar mu màgg mi daa mere yàlla ji mere nañu de gis naa ak bekkoor de gis naa ñu bari ñu nar a dee xaalal suñ soxna si ñaan ba pare ñu doog laa woon Astar bëggul ku weddi fii ku ko weddi fii am na ku tax Astar mer de képp koo xam ne def nga suñ yàlla yi lu kii dana la fay gu met léegi nag Astar nee na ngeen joxe addiya ji nag ndeysaan fa lay daanoo de laaj rek azana allah min laaj Labaan lu tax sa jarbaat bi doxoo suñu diggante ak moom yow yéen a war a sàmm diina ji man duma ab kaahin Yaaqub bu ngeen ko mënee na gàddu bàkkaaram waaye nag yow sa jarbaat la man ko man daal sécurité bi laa yor moom li muy def concerné wu ma da nga ko war a tere nag mu bàyyi wax ji moom daanaka musiba bi moo ñu ko indil da ngaa war a indi ak dal ci dëkk bi bu ko defee décor bi waaj a ñëw moom mooy sabab musiba bi yëpp Yaaqub nan la mën a amee lan la mën a moom mi sàmm nan la mën a indi loolu moom nga xam ne moo ngi yéen a yem ci dafa soxla ndox
waaye moom problème am mooy day wane ak weddel ci yàlla yi wedd gi weddi yàlla yi loolu du lu bees da doon nëbb la mu gëm léegi mi ngi fésal la mu gëm day dal ci kaw yàlla yi guddeeg bëccëg dañ ko war a téye dañ ko war a force mu téye làmmiñam dafa war loolu war la xam nga luy war yow da ngaa fàtte la xew waaw xam nga ni yow lañ dénk dëkk bi yow xam nga ni ki ma samp ma nekk gouverneur kay kon li nga war a def mooy nga xam ni man ca état ba laay jële ay ordre waaye du ci yéen du ma jël ordre ci yow benn ndigal du ma ko jëlee ci église kon li war a xew da nga war a xam ni yàlla dañ ci am droit yow am nga ci responsabilité góor gi daa mel ni nag am na lu ne dinaa wax ak Yaaqub neel Yaaqub su ma dara dalee maag sama jabar dinaa ko lakk damay bàyyi bañ génn ma rey leen xaj bu bon bi bawkan la ngeen mel ni kuy sàmmi dem yor sa làmmeñ tey dinaa la baal bu ma déggatee sa baat duma la baal naa jëflanteeg yow moom daa meer moom tamit ndeysaan إذا تسبب اليباس بهلاك زرعه فلن أبقي يعقوب وعائلته على قيد الحياة. يعقوب de bu dee bekkoor bi jàpp na suñ jur gi moom dana dal ci kaw man suñ la ma bayoon yëpp ñàkk naa ko lépp rek Yaaqub gis nga mi ngi noonu di dem nag di waxtaan ak moom en tant que ku yor sécurité bi waaw mi ngi dem di waxtaan ak moom nag ndax gars yi nee nañ ko faaw nga wax ak moom nag kon Yaaqub njabootam ñu ngi noonu. kii nag jàpp leen ko soxna si bàyyi leen ko xel soxna soosu bàyyi leen ko xel bàyyi leen xel soxna soosu bàyyi dalal ak jàmm bàyyi dalal ak jàmm ñu ngi lay nuyu saa bàyyi kilifa gi ñëw na waay gouverneur ñëw na waay ay waay mi ngi ñuy ziare ay doomam ñaar ñëpp ay doomam lañ waaye Yaaqub li mu def du ko bàyyi yéen lu xew bàyyi daa mel ni gars yi dañ laa boolewaat waa église ñoom ñëpp nee nañ problème yi am ci dëkk bi Yaaqub moo ko def Yaaqub deful dara day jottali kàddu gi yàlla rek ak li ko yàlla dégg waaw moom li mu gëm ak li ñee gëm bokkuñu bu dee dafa bëgg a waxtaan ci diinam kay na ko def na jottali diine yi maamam na jottali diine yi waaye wërta dal nag ci pas-pasu ñeneen ñi bàyyi da ngaa juum de maanaam duñu nangu lool lu dul ñu jottali diine Ibrahim yaa salaam Yaaqub dañ koo digal mu woote ci yàlla pas-pasu baayam Ibrahim Ishaq yow nag yaa war a yor sécurité bi yaa war a aar dëkk bi yëpp yow bàyyi ko yow defal sa liggéey bàyyi ko def liggéeyam yéen da ngeen di wax tamit comme moom yéen su ma toppaloon sama liggéey kon yéen ñëpp la ñuy génn man maag sama mag ji ñu ngi ci ànd ak suñu jëkkër ci pas-pasam ñoom ñëpp ñu ngi ci wooteem ba ca mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala yéen dof ngeen de lan moo tax mu leen itteewoo ci man mi ndax xam ngeen li nar a dal ci sama kaw ëllëg su fekkee waa maabad ba man la ñuy yedd doole yàlla yi moo ëpp doole yu ya nga xam ne fa ñuy jaamu xërëm dañoo war a ragal yàlla ñun ñëpp ñi borom bi duñ ay xërëm waruñoo jaam ay xërëm mbir mi delluwul ci Yaaqub delluwul ci li ma bëgg a wax daal mooy bu mu ñaawal sa digganteem ak ñooñu mbokk yi am na lu nar a xew ndeysaan Raxiil a ngoog ñu bàyyi ko xel wax naa leen ngeen bàyyi ko xel Raxiil la tudd moom lan la nar a indi kon am na fuñ jëm ñu ngi ci nettali filmu kenn ci yonent yi koo koy kan daa mel ni lu xew ni daa mel ni day matu de soxna si day matu ndeysaan mooy kan Faris demal ca sa maam demal ca àll ba nga woo Yaaqub jëlal sama fas ca bul yeex xuz farasi wala tumatil gaawal dem wooy Yaquba ma nga ca àll ba ndeysaan di sàmm kooku mooy soxnaam di Raxiil
Rahil nag ndeysaan moo nar a andi kéemtaan bi moo nar a andi mbégte mi xale yaa ngi noonu ndeysaan ci àll ba di sàmm ànd ak seen baay waaye ñu xool xale yi lan moo dekkoon seen aada bëre foo kaf xale bu dëkk ci àll loolu mooy sansam dañuy am nature bu baax dañuy nooy inspiré ngelaw lu neex dañuy am kattan dañuy yeewu dañuy xam lu bari waaye ñu xool góor gi ndeysaan gis na rek xale yi ni ñuy xëccoowee ndeysaan الرعاء أدلاء القطيع والأنبياء أدلاء الخلق sàmmkat yi ñooy sàmm jur gi waaye yonent yi ñooy sàmm nit ñi من الرعاء وأنا نبي الله looloo tax yonent yi daan sàmm nit ñi بأولادي مع القطيع إلى الصحراء لكي يعاينوا man mi indi naa fii samay doom ngir xool ndax ëllëg nan la fekk xale bu nekk da fexe ba jub waaye yéen doomu Israël yi lan moo tax ngeen di gën a leen te seen biir ci doole jaay doole yàlla seedeel ni man yaruma leen ci lii de yaruma leen ci yonente doole de yàlla seedeel loolu allahu akbar nee na ki gañe rek mooy doon sama baay ëllëg ñoom loolu lañ gëm xale nee nañ ko ëpp doole rek yaay na so jug leen soril fii jug leen bàyyi leen bëri bi خليفتي أنا وكبير عائلتي هو أقربكم من الله وأحبكم ki may wuutu ca nar a nekk kilifa gi mooy ku gën a bëgg yàlla ci yéen waaye du ko ëpp doole ci yéen ku gën a bëgg yàlla لا أشدهم بطشا Ibrahim moo gënoon ci mbindee fi waaye moo leen ëppoon doole waaye du woon ko ëpp doole waaye ku gënoon la Faris a ngi noonu di woo si ki nga xam ne mooy Yaqub ndax soxnaam soo sañ saan tool diggante gis nga Ibrahim li leen Yaqub wax ki ëpp ci ki ma nar a doon ëllëg du kii nga xam ne moo ëpp doole waaye ki gën a bëgg yàlla la gën a jege yàlla loo xew yooyu na ko ndeysaan cey boole leen jur gi ngeen ñëw dajale leen jur gi ca dellu kër ga doomam yaa ngi noonu di ngeen xam seeni tur incha allah ci kanam jël na façon nag fas yéene dem muy jëndi jaayam waaye seeti soxnaam ndax dafa tolloon diggante waaw saa bàyyi fu mu jëm dem leen rek ngeen boole jur gi dinaa leen wax incha allah ñaanuk bu jigéen toll la diggante waaw ndeysaan nga xam ni yonte yàlla هل رحيل ضغطك أجل وهل أنتما متحبتان أم متخاصمتان؟ كنا متحبتين ndax bëggante ngeen wala da ngeen daan xooloo sa wujj yi dañoo bëggante tey dañoo gën a bëggante wujjam la لكنهما لن يعيران أي اهتمام بعد اليوم فقد صار لهما ولد waaye nag bis na tey moom joxuñu ma benn itte fi mu nekk nii ورحيل أناس طيبون wax wax jooju يعقوب يفرط في حبه ñoom ñëpp sa wujj yi ay nit ñu baax lañ على سائر أزواجه بعد أن أنجبت له ولدا waaye nag man li ma lay wax daal mooy moom moo ko gënal ñëpp كلهن زوجاته لكنني ولايا وزيف أصبحنا في مقام النسيان أسرعي بلها ñoom ñaar la gën a bëgg الملامة كلها عليه لا أوافقك الرأي فيعقوب رجل عادل nee na soo yeexee rek man lañu dal sama kaw الحسد الذي في صدرك بقليل من المحبة فسترين soo génne woon iñaan gi nag dina baax lool yow da nga xam ne ñoom Rahil da laa bëgg rakam ñoom ñëpp dañ laa bëgg bul wax loolu waay tey saa gis nga mi ngi jëli meer bi di ko indi waaye ma ngay waxoo ji ñi lay dalal yow ñi lay nuyu ñi lay ñaanal jàmm dama bëgg Rahil ak doomam ji ñu mucc naj sa xel dal waaw man day manager femme bu xam la ku mën a rewle laa kon moom lañ wooyu woon ndeysaan pour mu rewle soxna si waaye mbokk yi ñu seetaan fii nag mbokk yi kooku mooy Rahil dafa tollu diggante gis nga ni ko jigéen ñi wëre jigéen ñu yiw gis ngeen seen muuraay yi yiw lool kon day wane ni jigéen day muuru jigéen du def bopp neen ndeysaan Rahil a ngi noonu moo kii ñoo bokk ndey ak baay sharia mayoon na leen seen sharia bu njëkkoon di nga takk ñaari soxna yu bokk ndey ak baay waaw waan tajma'u bayna al-ukhtayni illa ma qad salaf bi sharia islamiyya ñëwee ni loolu nag mën ngaa boole ñaari soxna yu bokk ndey ak baay lu dul la jiitu woon kon loolu islam da koo tere yàlla ku bari yërmande la léegi nag sharia dafa tere loolu bi islam ñëwee dafa tere loolu waaye Rahil day daa mel ni kilifa la ëmb nag ah xool leen ko allahu akbar xam na رحيل غابت عن الوعي رحيل ay waay manqué na conscience am dem na رحيل allahu akbar xam na رحيل subhanallah ah bu amul doom àddina tukki de bu amul yàlla yee ko mere baayam jëkkëram doon dal ci kaw yàlla yi loolu la ah foofu nag daa mel ni ñaari force taxaw na
force bi nga xam ne ñooy jaamu xërëm yi ak force bi nga xam ni mooy woote ci tawxiid wéetal yàlla léegi na ñoom ñëpp li ñu jàpp mooy dañoo jàpp ni kat fi mu nekk nii Yaaqub day bëgg a daanu parce que jabaram jaa ngi nii war a am doom ba pare seen tante daal dana wér bu leen am benn jaaxle kii rakkam la Yaaqub day woote ci wéetal yàlla Istir di woote ci jaamu xërëm yi Istir nag nee na ko woon suñu yàlla ji ngay dal boo moytuwul dinaa la teg musiba la ma dox defu leen dara ndeysaan allahu akbar mbokki xaala bi xaala xatira la ne laa ñoo yor secret bi képp koo xam ne sa soxna toll na fii del ñaan summa sabila yassara ak ñaan ba yonent yàlla Isaa doon ñaanal dafa romb benn bis benn nag bu toll diggante sonn lool mu romb yonent yàlla Isaa nag bi ni ko kaay ñaanal ma ay ñetti fan ak nii may matu mu ñëw teg loxoom ci bopp bi ci biir bi daal di ñaan dana wax ñaan ga ñaan la yaa xaaliqa nafsi min an-nafs wa yaa muxrija nafsi min an-nafs wa yaa muxallisa nafsi min an-nafs xallisaha yaa xaaliqa nafsi min an-nafs wa yaa muxrija nafsi min an-nafs wa yaa muxallisa nafsi min an-nafs xallisaha loolu def nañ expérience bi ñaanal nañ ko benn soxna yàlla muccal ko yonent yàlla Isaa loolu la ñaanaloon nag wax mu daal di am doom kon ku ko mën ñaanal ko soxna yàlla yee leen mere yàlla yee leen loolu soxna saa ngi koy xalaat gis nga loolu lay fàttaliku mu ne gis naa ay deret gis naa safara gis naa lu ñuul di dugg si gis nga soxna see koy xalaat gis naa safara su nar a tàkk léegi rek safara saa ngi lii la doon xalaat lii moo merloo yàlla képp kuy weddi yàlla di ngay gis luy dal sa kaw déglu leen fii nag yàlla yee ko mere de yàlla yoo mere ba nar a alak soxnaam si Istir doon na ko rëbb ca jaamukaay xërëm ba nee na yàlla yi safar si dana lakk lépp ca dana fayul yàlla yi nee na ku weddi woon yàlla rek di nga gis mbugal ma Yaaqub ñëw na gis nga ni ñu déggee affaire bi donc ñaari force taxaw na muy force bi nga xam ne ñooy jaamu xërëm yi ak force bi nga xam ni ñooy wéetal yàlla kee menacé woon na leen léegi ñu xool luy xew allahu akbar ndax sama soxna sang ci jàmm Raxiil déedéet niñ ko bëggee amul noonu de ndeysaan balxaa ngi noonu ndeysaan mooy wujj wi kon moom Yaaqub ñaari nit soxna la yor ñaari ñoo bokk deeg baay waxoon naa leen boobu ca seen diine amoon na waaye bàyyi ay waay def leen dara waay mbiram baa ngi gën a doy waar yàlla ba xayran yàlla mi ngi ànd ak ñun lu yàlla dogal ci ñun rek mooy dal suñ kaw danañ dal suñ kaw nee na njabaru Istar bee ko jàpp de loolu la nit ñi wax de ay waay ñaanal waay amul benn problème danañ xam ndax yàllay Raxiil moo ëpp doole wala yàllay Istar maanaam yàlla ji bind asamaan waaw demal ma wéet ak sama borom demal wéetali soxna si fan nga jëm ba ñu bàyyi ñun dong fii fan nga jëm nee naa dalal damay dem xalwa wéet ak sama borom allahu akbar lépp lu sa yàlla bëgg rek def man mënumaa taxaw rek croiser rek da ngeen war a xalaat lu ngeen di fajoo garab wala dara luñ naan maa ngi dem ci docteur bu mag ba te docteur dëgg ba falaa jëm jàkkaarloog moom gaaral ko sama aajo allahu akbar xalwa la jëm mbokk yi xalwaa ngoog moo tax yàlla fayal suñu mag kii mujj ay waay balaa bi wàcc na waay ay waay dal na sama njaboot balaa bi wàcc na ay waay liggéey bi metti na waay su ma yëgoon sax du ma jëflante ak ñoom mbokk yi ma ngay dem ca xalwa ga makaanun yaxlu fihi bi rabbihi subhanahu wa taala wa yuridu alayhi xaajaati hada huwa alxalwa an takuna fi makanin xaalin tastanisu bi rabbik subhanallah mbokk yi yées na àgg na suuf moom Seydina Yaaqub jaaxle na ndax nee nañu yàlla Istar ji yàlla ja ca xërëm ja yàlla ja ñu jaamu moo mere soxna si
mere jëkkëram waaye gis ngeen dugg na ca xalwa guddi ga Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ni ko dem ba guddi ba ñëppi nelaw nga gaaral yàlla say aajo gaaral ko sa soxla loo ñaan yàlla may la ko soxna si kon gis nga góor gi dem na ñëpp a ngi ni tekk ñëpp a ngi ni selo ñëpp a ngi ni tekk ñëpp a ngi ni selo jaaxle nañu sëngem nañu lan moo tax yónnee lu tax yónnee wuñ ci Esther bu ñëw nañ yónnee ci Esther waay kilifa gi ñëw la demal wooye Esther xërëm moom mën na ci lu bari mën na koo faj demal réegi mu ñëw sobee soxna si góor gi nag nee na est-ce que Esther mën na koo mën naa tax mu am doom nee ko su ko xettalee dinaa génn Yaaqub ci dëkk bi mu sori dëkk bi demal nga ni Esther ka nga xam ni mooy jiite fa ñuy jaamoo xërëm ya demal ca moom mooy fa nga xam ni fal xàmb yaak yëpp nekk demal nga ni ko na ñëw gaaw bu ci mënee dara rek ma génn ko waaw yàlla joro ko nattu de wedd gi mu doon weddi Astar moo tax yàlla ji jàpp ko ak njabootam tëjal sa làmmeñ jugal fii waaw ñëpp jaaxle demal waaw nañ waaw nee ko neel Yaaqub lu tax wowul yàlla jàpp yàlla mu dimb ko xanaa daa waay weddi yàlla déedéet man Yaaqub yónni ma de Laabaan moo ma yónni nee na bu dee man ngaa génne Yaaqub ci dëkk ci kii bi bu dee man ngaa sauver doomam ji mu génne Yaaqub ci dëkk ndax ngeen am jàmm nga doole Astar mii nag waa dëkk bi dañ ko war a xam de xam naa ni day boo fexee ba sauver soxna si dëkk bépp danañ la gëm loolu résultat am la moom na de nañ ko bàyyi mu dee nañ ko bàyyi mu dee déedéet waaw boobaa dañ naan weddi gi demal nga leen naree dee ma nga jóge ca saboté gi mu doon saboté Astar demal sauver ko mu rëcc ndax ñu xam doole Astar dara gënta neex nag ndox mi wàcc bu Raxiil deewee rek ndox mi wàcc xoolal mbokk yi Raxiil daa mel ni mi ngi commencé kiyaat léegi nag ndeysaan woowi nañu Esther bi nga xam ni moo jiite fa ñuy jaamoo xërëm ga waaw fa ñuy jaamoo xërëm ga moo ko jiite maanaam fa xar fa fuufay nekk ñëw na de daa mel ni mi ngi ñëw nag déedéet ak seegul dañ koy xir pour mu ximuli ko إذا لم تستعد وعيها bàyyi li ngay def فسوف يموت الاثنان الدخان سيقتلها ولن bu ينفع xel mi ñëwaatul day dee waaye saxaar si daf koy rey rek waaye du ko jariñ dara ñëpp sëngéem nañ gis nga xale yi ndeysaan allahu akbar bokk fii nag xaala bu doy waar la ndax bu sa mbir tollee fii boo gëmul yàlla dellu ci yàlla da ngay daal di dem ci wàllu xërëm ñu bëri buñ tollee fii rek dem ca maaman ja dem ca ñaankat ba bu ko defee nag ndeysaan problème daal di commencé am waaw ku ci nekk rek boo jaaxalee doo woo yàlla fan nga jëm ca xërëm ja waaw dem ca borom xarfa foofa ya ñu commencé def seen i mbir ak commencé def seen i ngisaaneek comme ni ngeen ko xamee rek xanaa xamoo ni damaa bëgg a xam résultat bi nag tey léegi tey lañu xam ndax yàlla Yaaqub mooy gañe wala yàlla xërëm ji waaw bu ko defee de xam naa day ku gañe rek de moom di nga nekk kilifa gi moom andi nañ ndaw sax léegi ñu xool ndax mën na dara wala ndax dina ñaan wala ndax nañ ko bàyyi mu ñaan Laabaan lu tax nga may woo Yaaqub nee na am na yàlla ju man lii lu tax sàkkul ndimbal ci yàllaam ji dundu Raxiil daal mi ngi say loxo soxna dimbale ko rek demal dimbale ko waaye li mënuma kaa gëm waaye mënuma kaa gëm Yaaqub day sàkku ndimbal ci man loolu xalaat yu dof la rek xalaat dof la wérul lan mu ngi def ngay xalaat noonu xamoon naa ni nii ngay def yow da ngaa gis sa jabar di waaj a dee
ca mënoo ci dara dund ak dee ci loxo yàlla la nekk nekkul ci loxol Esther nekkul ci loxo man maa sàkku Esther ñëw fii raxul fi mu nekk dafa metti Rahil soxlawul lu dul ndimbalu yàlla dugal fii génnal kër gi laggal man maay wax ak moom yow bëggoo sa jabar bëggoo sa doom say mbir du dal mukk soxlawuñu sa ñaan laggal génnal dëkk bi yéen waa kii yërëmul boppam yërëmul ak njabootam musiba dina dal seen kaw jabaram dina dee léegi aajilan léegi mu gis njabaruk Esther dana xam doole Astar li nga gis ay musiba tuskare ñeel li nga def ñaaw na lool baaxul sa jabar baaxul ci yow ndeysaan di jaay allahu akbar xale yi ndeysaan gis nga ñëpp ay sëtam lañu gis ngeen xaala bu metti la fii boo fi tollee boo amul iman ngëm yàlla da ngay dem ci xërëm yi yàlla ñu ci yàlla musal macha allah mbokk yi mi ngi noonu première partie baa ngi noonu di film bi njëkk ci jaar-jaari Seydina Yusuf alayhi assalaam mbokk yi ñu bokk yàlla xam ngeen ni day mën nañ cee tirer ay leçons seet ngeen ni Faddaan mooy dëkk bi nga xam ni mooy dëkk cosaan bi foofu nag la Seydina Yusuf war a juddoo yaayam jaa ngi noonu tollu diggante ndeysaan di yaay ju baax di Rahil mu toll nekk ci xaala bu metti xam nga ni xaala la boo xamee ni bu fi ni tollee dana laaj ndimbal dana sonn jigéen joo xam ni daanaka bañ ko takkee ba léegi amul doom mu sa am doom ca âgé na kii nar a nekk ab taawam ndeysaan tollu ci xaala bu metti jaaxle nañu ñaari force taxaw na mooy doole yi fa nga xam ni fa la ñuy jaamoo xërëm ya nga xam ni mu ëpp lu mu occupé ci pas-pasu waa dëkk bi ci seen ngëm-ngëm jàkkaarloog beneen doole boo xam ni dafay woote ci yàlla wéetal yàlla ñaan yàlla dong jaamu yàlla yaakaar yàlla wéeru ci yàlla ca kenn yor ko mu Yaaqub néew ñu ca ànd ak moom ndax njabootam dong ci nekk ak i jabaram ak kenn koo xamee ni daf ko dimbali woon ci yàlla muy kooku ñu tuddee waaye bu ju baax jooju ànd ak moom di Faris kon bareegul ca kële moom bari na mbooloo lool waaye jaamukaayu xërëm ba bari nañ mbooloo ñaari doole yi daje ca moom amaana mi li mu doon def ci wàllu ñaan ak yu mel noonu nit ñaa ngay gis résultat ba ci yàlla moom noonu lay dikkee par force waaye gis nga ni soxna si toll na diggante déclaré def nañ déclaration ni kat li am moom lenn la mooy kenn du muccal soxna si tey dara du ko muccal ndax jëkkëram saboté na yàlla yi dal na ci seen kaw kon musiba bii nar a dal ndaw si ak doomam Yaaqub la bekkoor bi dëgmal ak nekk ci dëkk bi it bekkoor bi ci Yaaqub la jóge donc léegi da ngay wax ni diaboliser nañ ko nekk na benn marchandise bu ñu proposé bu ñu teg ci foire bi donc léegi ñaaray mën a am benn résultat am ndaw si mucc ci yàlla mucc ci jàmm ak salaam doom ji judd doom ji doon mucc Yaaqub am doole ñu gëm ni yàlla dong lañu war a jaamu moom lañu war a ñaan moom lañu war a dellu wala sax ndaw si affaire bi échoué ñàkk ba kenam doomam ñàkk ba kenam nit ña gën a dem ca jaamukaay xërëm loolu foofu lañ toll Yaaqub nag dem na def xalwa bu njëkk ga dellu si na incha allah émission bi ci topp di ngeen gis bi numéro 2 bi fan la ñu jógee incha allah kon loolu mooy film bu njëkk bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi ànd ak ñun di ko suivre yàlla yàlla ubbi suñuy xol def ci leer yàlla yàlla xamal yàlla yàlla bëgguloo diine bëgguloo dëkk ñu góorgóorlu ci wéetal yàlla subhanahu wa taala ki àndoon ak yéen ci kàddu gi seen mbokk Mame Bocar Cissé loolu mooy jotaay bu njëkk bi dañu jox ànd bi incha allah ci topp in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh